léegi nag ki jàng arab am na droit bu bëggee wax appel bu ko neexee mu ne daawa ndax da ko jàng te bis bu nekk nga gis fii ku mel ne Antoine muy jàng lu mu mokkalut moom kenn du ko wax dara waaw kii mokkal dara di ko jàng nga ne ko tax nga koy jàng te it man musuma gis benn parti boo xam ne benn waay bu bokkee te parti ba nga xam ne dacaa bokk rek moom bu waxee dara wax ji bu dëngee rek moom waxu ko leader baa ko wax bu doon looloo kon parti yëpp yàqu na ndax man gis naa fii ci parti Macky Sall koo xam ne dane ministre de l'intérieur li ma lay digal xam nga ministre de l'intérieur moom moo gàddu suñu kaaraange ñun ñëpp mu ne li ma lay digal yow ministre de l'intérieur te kooku député la ci assemblée nationale la taxaw nekk bërëbu institution ki taxaw di wax institution la ki muy waxal institution la mu ne ko li ma lay digal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te bëggul Macky Sall nga jàpp leen yeew def ci bato wala gaal yóbbu leen ba ca digg géej ga rey leen jox leen jën yi ñu lekk leen loolu est-ce que léegi loolu mooy gis-gisu Macky Sall mooy pas-pasu Macky Sall man bi ma koy tontu dama ko ne Makhtar Diop li nga wax tegoo ko fenn waroon ngaa mën a ruus a ñëw assemblée nationale maanaam di wax yi ngay wax waaye néewu ma nag pas-pasu Macky Sall ak gëm-gëmu waa kër Macky Sall yépp mooy dañuy jël sénégalais yi yóbbu leen géej ñi du leen lekk parce que man mii tey ku ma yóbbu woon géej waa kër Macky Sall ñoo may dajal ndax samay bokk lañ loolu xajul ci réew mi waaye gis nga njuumte lu rëy loolu député Macky Sall def taxul sénégalais yëpp daje na lii mooy li waa kër Macky Sall di woote même bu fekkoon Ngagne Demba Touré dafa juum nga xam ne ñoom ñoo déggul arab xamuñu lu muy wax rek ñu defe na loolu njuumte la waaye même bu juumoon waa Ngagne Demba juum na mais déedéet bu Ngagne Demba juumoon sax ñu ne ko yow juumoo Ousmane Sonko moo juum maanaam loolu mooy nekk gis-gis boo xam ne teguwul fenn